ala di ko dimbandikoo di sàkku mu gindunu di muslu yàlla ci sunu ayu bakkan ak sunu ñaaw-ñaawi jëf sunu borom mi nga xam ne ku mu gindi rek nga jub waaye ku mu sànk it doo am kenn koo xam ne dana la mën a jubal ñi ngi seere ne amul benn buur bu dul yàlla moom rek amul kenn ku bokk ak moom nguur gi di seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la moom mi nga xam ne moo waxoon ne ku jëf-jëf te jëf joojee nga jëf du sunu mbir dañ la koy delloo yal na ko yàlla dolli xéewal ak mucc ak saxaabaam yépp ak képp koo xam ne sóobu na seenu yoon ba keroog yàlla di dekkal ay jaamam gannaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ak mooy ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi yàlla sunu boroom moo digal jaam ñi ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne andi na ko ak lépp loo xam ne tere na ko sunu boroom moo wax ci alquran ne lépp lu leen yonent bi alayhi salaatu wa salaam andil na ngeen ko jël waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi sunu boroom subhanahu wa taala moo def topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk màndargam dëggal ci bëgg gi nga bëgg yàlla lii wane ne nit ki bëgg na yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mooy topp gu mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunu boroom moo wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen na leen bu fekkee ne nekk ngeen di bëgg yàlla topp leen ma su ngeen ma toppee rek yàlla bëgg leen jéggal leen seeni bàkkaar ndax kat sunu boroom mooy aji jéggale ji waaye mooy aji yérema ji sunu boroom subhanahu wa taala leeral na ci alquran luy wane ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu la ay waxam waxyu la te mooy li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee bànneex wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee bànneexam lu mu wax rek ca sunu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko kon ay waxam waxyu la ndax dañuy wax ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat yi de ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee waaye maanaa mi ci sunu borom subhanahu wa taala la jugee kon waxyu la bu dee xadisul qudsi yi nag dañuy wax ne waat yi ak maanaa mi lépp ci sunu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko moo tax xadisul qudsi yi kenn du ko jullee waaye nag baat yi ak maanaa mi lépp ci sunu borom subhanahu wa taala la jugee bu dee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom baat yi moo jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maanaa mi waxyu la ci borom bi la jugee tabaraka wa taala bu dee alquran moom baat yeeg maanaa yépp ci borom bi la jugee jàng gi jaamu yàlla la moo tax ñu koy jullee kon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu la waxyu nag gu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war ñu topp ko kon sunna wàccuwaay boobu la am ci lislaam mbokk julli di bokk na ci lii wane war guñ war a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu borom dafa dàq ngëm yàlla ci képp koo xam ne nanguwuloo attewoo ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te loolu li koy tegtale mooy li sunu boroom wax ci alquranul karim ne maa ngi waat ci sa boroom kenn du gëm ci yéen lu dul ne dafa attewoo li nga xam ne mooy xew seen diggante lu dul ne dafa nangoo attewoo liy xew seen diggante te boo leen attee ba noppi duñ am benn xat-xat maanaam duñ ci yëg benn naqari xol waaye dañ koy gërëmloo moo tax dañuy ommatu ca la leen atte kon bokk na ci liy wane ngëmug ab jullit waaye topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte ba mu d'accord ca te gërëmloo ko te du ca contesté dara loolu dafay bokk ci liy wane ngëmug ab jullit waaye topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit yi sunu borom ci boppam moo waral ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem mbir yépp waaye ñu gërëmloo sunnaam waaye dañoo aaya yi nag ñuy tànn gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnee mbir ba noppi ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na jaaduwul ci ku gëm yàlla moo xam góor la wala jigéen la bu yàlla akub yonentam attee mbir nga am loo cay tànn di ca am loo cay seet wala loo cay lëñ bët bu yàlla xasee wax nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nii la jullit bi li ko war mooy ommatu ca loola wala kat bu ko defut mooy yàlla akub yonentam loolu day cànkute gu rëy a rëy la ca jullit boobee nga xam ne nanguuta ommatul atte bi yàlla wala atte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yu bëree bari ñëw na di tegtale topp gu ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
rawatina nag jàpp guñ war a jàpp ci sunnaam ak jëfe guñ war a jëfee sunnaam ak ommatu guñ war a ommatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay digleem waaye dëggal guñ war a dëggal ay xibaaram. mbokk julli di sunna nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne wér na bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax wala ay jëf wala lu mu saxal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaam loolu képp la mooy loo xam ne daf koo wax jigal ko jullit ñi ñu war koo taxawee wala loo xam ne daf koo jëf jullit ñëpp gis ko mu woo leen ñu jëf ko comme moom wala loo xam ne nit daf koo jëf ci wetam mu saxal ko ca ndax dañuy wax ne sunna bokk na ci sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonte waxu ko wala jëfu ko waaye daf koo saxal kenn ci saxaaba yi def dara ci kanamam mu bàyyi ko waxu ca dara loolu day am day gareb sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gis dara lu yàlla bañ te waxu ca kon saa boo xamee ne ab jaam def na dara ci wetam waxu ca dara mooy kon loola lu mu nangu la lu mu saxal la ba tax ne kon loolu dañ koy dugal ci sunna. Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na man day ku ma topp nga yàlla ndax sunu borom moo ko wax man yuti'ir rasula faqad ataa Allah ku topp yonent bi rek topp nga yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma topp nga yàlla waaye ku ma mooy nga sunu borom subhanahu wa taala ku topp sama njiit koo xam ne maa ko jiital ku ko topp nga ma waaye koo xam ne mooy nga ku ma jiital mel na ne man nga mooy. kon mbokk jullit yi topp sunna lu war la loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko digle ci alquranul karim kon day jaadu bu ñu jugee ci lu guddi gu mel ni guddi gàmmu ñu ci doon dundal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ca jeexit ju rëy jam war a def mooy bu ñu ci jugee ñu góorgóorlu ci sunnaam ndax kat naam dajee fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam baax na lool waaye fexe ba taqoog moom nga xam ne jamono bu nekk da ngay gàmm loola nag mooy lan mooy taqoog sunnaam mooy loo xam ne lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee muy sunnaam nga di ko def moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne koo xam ne sa diine royowoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow day dañ laa wor mooy dañ laa nax tey da nga dajeeg mbugal man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa wa maghrurun yara niqama dellu waxaat ne képp koo xam ne soobu woo yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee des na la ci ceeni sawara ya wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin saqilin wa naarin lafuux kon topp sunna lu mën la ñàkk la ci dunduk ab jullit bokk na ci sabab yi gën a màgg yi dugal nit ki aljanna mooy mu nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sama xeet wépp danañ dugg àjjana ba mu des ku bañ ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo bañ mu ne ku ma topp dugg aljana waaye ku ma mooy dangaa lànk bëggoo dugg aljanna kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li muy sabab mooy day sababal nit ki aljanna bokk jullit yi xadiis yu bëree bëri ak aayaat yu bëree bëri ñëw na di wax ci topp gu ñu war a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp nag day tegtale war gu ñu ko war a topp ak topp gu ñu war a topp sunnaam mi ngi mel ni rek tegtal yi wane ni ñu war a toppee alquran ak niñ ci war a moyee noonu rek la mel ndax day mel ni sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ñoom ñaar mënuñoo teqalikoo te day mel ni sunna bu fekkoon sharia dañ naan ñaari masdar la am mooy fi muy tibbee l'islam fi muy tibbee ngir yoonal mbir ñaari ballukaay képp la muy alquran ak sunna nag mooy ñaareelu ballukaay bi l'islam mënta mat wala sharia mënta mat lu dul ne li ñuy ballalu dañ koy ballaloo ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mbokki jullit yi alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ndax alquran bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralu ko jullit ñi duñ ko mën a xam duñ mën a xam nu ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala moo tax sunna dafa am wàccuwaayu shara mooy leeral alquranul karim leeral ay jubluwaayam ak i atteem kon jaadu na jullit ñi xam dayob sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi dañuy wax ne sunna ak alquran ñaari seex lañ mënuy su leen a tàqale kon sunna wàccuwaay boobu la am ci lislaam mbokk jullit yi bu dutoon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli mii ñuy julli duñ xam ñaata rakka la ñuy julli duñ xam lañ mooy ay farataam duñ xam lan mooy ay sunnaam duñu xam lañ ca sopp asaka mii ñuy génne bu dutoon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko am alal doo xam ban nisaab bi nan la war a toll loolu lépp sunna moo ñëw jàngale ko aj màkka it bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeral ko ci sunnaam kenn du xam ku boo bëggee aj
naka nga war a ajee loolu lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ak mbooleem atta yi ci des yépp noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee moo tax sunu borom wax ci alquran ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa wàcc ci yow alquran ngir nga leeral ko nit ñi moo tax sunna dafa leer nañ bokk jullit yi loolu boo demee ci hadis bi nga xam ne Irbaad ibnu Saariya moo ko nettali nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bàyyi naa leen ci yoon wu leer naññ yoon woo xam ne guddeem ak bëccëgam ñooyam yoon wi ma leen bàyyi muy sama sunna si guddeem ak bëccëgam ñooyam ngir lan ngir leeraay ne yoon wi nag kenn du ci jeng lu dul koo xam ne dafa alko ku ko bàyyee rek da ngaa alko daal di wax ne ku dund ci yéen dana gis wuute gu bëree bëri waaye su boobaa maa ngi leen di dénk lu la ngeen xam ci sunna ngeen mooy ca te jàpp ca la ngeen xam ci sama sunna ngeen mooy ca te jàpp ca ndax kat loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku dund da nga gis ak teqalikoo gu bëree bëri loolu àgg nañ ci tey jullit ñi teqalikoo nañ ci teqalikoo goo xam ne jéggi na dayoo ku nekk toog ci barabam di woote la may woote te dëgg moom genn la te dëgg weesuwul alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran mooy téere bi yàlla wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni kon ku mooy alquran mooy sunna rek yaa ngi ca mbooy ga wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum kon dañoo war a ngay ci alquran ndax alquran mooy yoon wi jub bi li ci des lépp ay ñàll la kon kuréel yi lu bëri kuréel ba nekk ci dëgg mooy kuréel bi nga xam ne moo sax ci alquranul karim sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca la nekkoon ca la doon woote moo tax mu doon ñaan ci dëkkam bii naan sunu borom na nga ko def muy dëkkub xam-xam waaye jëfe sunna waj'al binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi kon mbokk jullit yi sunna mooy li nga xam ne nit ki bu ci ngoyee dana mucc àdduna mucc àllaaxira moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ngoy leen ci sunna yóbbu ko ci seen ruug seen mooy na ngeen ko yóbbu fa gën a sori ci seen gémmiñ masalan na ngeen ko ngoy bu dëgër a dëgër rek mooy jubluwaay bi bokk na ci nag li suñu boroom nattoo xeet wi ci jamono yii am ñoo xam ne dañoo feeñ di woote ne ñoom duñu ngoy ci lenn lu bokkut ak alquran ñoom daal alquran lu mu wax moom lañ wax lu mu xaraamal ñu xaraamal ko lu mu daganal ñu daganal ko seen yoon nekkul ci sunna loolu mbokk jullit yi feeñ na ci jamono te bari na lool mi ngi tàmbalee yaatu kuy topp xibaar yi dew ci adduna bi da nga yëg ne ba ci sunu réew mi loolu mi ngi fi ñoo xam ne ab kuréel lañ boo xam ne dañuy woote ne ñoom duñu topp lenn lu dul alquran sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen yoon newu ci loolu nag mooy cànkute gi gën a rëy ndax alquran mënoo koo xam lu dul ne da ngaa delluwaat ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu ne da ngeen fekk waajoo xam ne day toog ci ab canapéem sama mbir dikkal ko loo xam ne digle naa ca wala ma tere ca ngeen laaj ko mu ne man daal xawma ci dara sunna moom xawma ci dara man daal li ma xam mooy loo xam ne alquran wax na ca daganal ko ma daganal ko lu mu xaraamal ma xaraamal ko loo xam ne sunna nag leeral na ca wax ca man sama yónnewu ci loolu nag mooy cànkute gi gën a mag te loolu am na fii mu ne nii ci sunu réew mi te lii bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax feeñagul kon lii li muy tegtale rek moom yàllaa ko yónni te yonent bi alayhi salaatu wa salaam daf ne woon jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom loolee mooy sunna jox nañ ma alquran ala wa inni utiitu alqurana wa mislahu maa lu ma araamal yàllaa ko araamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu araamal rek yàllaa ko araamal waaye lu mu digle nañ ko def rek yàllaa ko digle kon ne da ngay topp sunna da ngay topp alquran bàyyi sunna loolu ak cànkute gu rëy a rëy la moo tax mbokk jullit yi wuuteeg sunna day sabab mbugal fii ci adduna ak àllaaxira ndax ku ñuy wax Salama ibnul Akwa nee na dafa am benn waay boo xam ne da doon lekk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi muy lekkee càmmooñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lekkeel sa ndeyjoor waa ji ne ko mënuma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla boo ko man waa ji bi mu yëkkatee loxo bi dafa sem dafa daal di sem ci sensé mënatut a yëkkati loxo ba kon loolu la ko yóbbee mooy juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom daana ci sensé la mbugal mi daal di teew kon loolu lii day tegtale ne juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy def yaa ngi gaaral sa bopp ci mbugal moo xam ne mbugalum adduna la waaye nag mbugalum àllaaxira moo ko gën a rëy ndax borom bi moo wax ci alquranul karim ne na wattandiku ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wuuteeg moom dana waral fitna waaye dana waral musiba loolu nag tëkk bu rëy a rëy la ci ñi nga xam ne dañuy wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli di sunna bu ñu ko waxee du rek ni ñu bëri niñ ko jàppee mooy julli naafila wala yeneen yi waaye sunna dafa yaatu sunna ak dund la maanaam sunna aw dundin la ndax ba ci nit ki na muy nekkee këram
buy dugg këram ba ca buy dugg ca wanag wa ba ca na muy lekkee xadis bi firndeel na ko loolu lépp nit ki daf caa war a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ngeen dégg ñu naan diw de ab sunni la mooy dafa sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ndefee woon kon loolu it ab julit war na koy bàyyi xel bañ a wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax wuuteeg moom day waral lor fii ci àdduna waaye day waral lor ci àllaaxira ba ci nit ki ni muy jaamoo yàlla sax na fexe ba mu tegu ci sunna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na dafa am ñett ñu mës a ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ni muy jaamoo yàlla biñ ñëwee ñu wax leen ko ñoom ñett ñu mel ni daal dañoo xaw a xeeb na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaamoo yàlla daal di ne ah kii de ku ko roy boo yéexee li nga bëgg doo ko am ndax moom yàlla jéggal na ko ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj ñu daal di jël engagement ñoom ñett kenn ki ne man insha allahu dootuma dog koor laay di dëkkee sama girub dund damay woor ki ci des jël engagement ci ne moom man moom dootuma nelaw guddi julli rek laay def keneen ki jël engagement ne man duma takk soxna damay labbewu jaamu yàlla rek lay féetewu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee waa kër gi xabaar ko ñett ñooñu ñëwoon ak li ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóolu leen bañ ñëw mu laaj leen ne leen yéen a wax nangam ak nangam ñu ne ko waaw mu ne leen man day maa leen gën a ragal yàlla maa leen gën a ragal yàlla fuuf waaye damay julli de waaye damay nelaw damay julli ci guddi gi waaye damay nelaw waaye damay woor waaye damay dog de waaye damay denc soxna daal di ciy teg lu am solo ne leen képp koo xam ne da ngaa sib sama doxin wii bokkoo ci man te mooy da ngaa sib sama sunna si